patriotes yi daal waneeti nañ seen bopp neexul ba neexul mais nii rek la yàlla bu nii waaw nga ne déet di nga fomp sa gémmiñ ba mujjee booy ci tuñ. ne suivez pas mon regard nag waxuma kenn mais bon bref lu ëpp 500 millions ci benn week-end du ay caaxaan wanewul lenn lu dul Pastef li ma daan wax rek bokk Pastef am Pastef ci sa réew da ko gën le temps a prouvé nag ñu ni waaw tas nañ parti ba waaye ndax li ma Ousmane Sonko ëppale man Jadine muy am Pastef ci réewam te tey mu def ko ci 90% de la population ndax loolu mën ngaa fekk ay millions de sénégalais nga dindi ko ci seeni xol that is the question. ndax juróon na fi coow waaw jamono yooyu noonu waa ji daf ñu manqué sax ki nekkoon ministre de l'intérieur jamono jooju nu mu tuddee. kan la ci. Antoine ngay wax. Antoine la Baye Antoine. naan waajee doo wax turam. Baye Antoine dafa manqué nit ñi wax turam. Baye Antoine dafa manqué nit ñi. bu Assane Mesere bi Baye Antoine dafa manqué nit ñi rek. manqué na milieu bi tuuti quoi. ak Tony dina xam li tax. moom xam na yoo xam. Tony. kon ñoom ñaar xamante nañ. waaye xaaji guddi la fi jógoon di dànkaafu. 3 heures du matin communiqué. xanaa bii moom ba ko fi fekkoon day dee rek quoi. Antonio Banderas moom laa ko tuddee waaw moom animu sax maanaam barigo ci mbartal puus mu dem wala mu écrasé la c'est aussi simple que ça maa ngi nuyu tey gërëm Zeynabou Diop yëkkati alalam def ci Jadine TV lu rëy la yaay booy am nga jaaraama du ma fàtte sunu membre yu bees yi tamit Alioune Faye sunu taarix TV ak Maam Anta Camara yàlla na leen yàlla yokk xéewal ak sutura defal ko Sénégal ba mu daj Abdoulaye Diallo nee na Jadine ziar naa la yow laay may dédicace ton travail mérite d'être magnifié Abdoulaye nangul naa la dédicace bi kon boog maa ngi may sama bopp tamit bile dédicace Sadio Khoudia ma ca bayti Maodo ba des caat jaajëf waaye Abdoulaye Diallo Abdoulaye Samba maa bañ léegi tudduma la ayca sonkoriseel ma xool Aïssatou Kane nee na Jadine sa yaay ci la bokk dëgg bu wér sama yaay booy Benjeloun sama reeni xol sama xarit sama xulóowaale fi ma la teg yàlla rek moo ko mën a xam waaye nag léegi jubóo nañu may caatam te ku nekk xam na fi ndey di teg caat ba yàlla na ma la yàlla mayal gudd fan ak wér tiyaamo tantissimo Benjeloun yéen nag ku leen gën a baax dafay jafe ma ni leen def leen dédicace ngeen def dédicace may ma ko man vraiment li ma yàlla may Sénégal daal sama xol sedd na ci te dooray door képp la nag en route vers les 100K et au-delà donc bu dee yàgg nga ma seetaan te abonné ko cliqueel ci s'abonné ñu ànd dem. dëgg waa ji mais léeg-léeg xam nga làkk tubaab amul mbóot. waaw làkk wolof de daa bëri ruq. waaw parce que Pastef dañ ko tas ñu Pastefu. xam nga Pastef ak Pastefu bokkul. waaw Pastef ak Pastefu bokkul. léegi lu leen di différencier. Pastef ak Pastefu. amal Pastef mooy dañ lay encouragé Pasteful nag mooy da ngay jël kaala takk sa ndigg nag fas yéene dee. waaw. mooy kii sóobu ak ki ñu orienté. waaw kii dañ koy conseiller pour mu am jom. kii nag dañ ko tegal ne ko nag. fi mu toll nii moom dee ñëw na da ngay dee baa nga dund. mooy li militaires yi doon wax naan on nous tue mais on ne nous déshonore pas. On nous tue et on nous a tués mais on ne nous déshonore pas lii de la ma Ousmane Sonko ëppale te lii la def ci xolu jaamu yàlla yi Ousmane Sonko mujaddid la dafa am Pastef ci réewam mu jaral ko lu nekk lii de moo tax askan bi fonk ko moo tax dégg naa sax sunu tonton national ci ay titres en tout cas ñu bind mu ni un pays se construit avec des bâtisseurs pas avec des casseurs ma ni ko tonton Sall ngaar yi lam tooro billaay na sa xel dal fii kenn dootu fi toj kenn dootu fi yàq kenn dootu fi taal xeexuñu xuloowuñu ku ñu tooñ sax baal nañ la fi ñu toll nii kay tegu ci yoonu xudaa rek maslakul xudaa la ñuy woote soobu waaye njub na lépp tegu ci yoon fa ñu jëm soreetul kenn dootu fi jël risque yu inutile bi laay je sais que jafe na fi ñu toll mais boo tëddee rek nelawal tonton Sall ngaari lam tooro buur géde yéen Sénégal yi laay waxal de yi laay réew mi 80 yi xamul leen leen da ngeen dégg pour la première fois ñu ne réew mi jox leen ñu ko waaye yow tamit koo wóoluwul doo koy dénkee question de confiance kóolute koo wóoluwul noo koy dénkee sunu tonton maître El Hadj Diouf ex futur président de la République l'homme du 23 juin maa ngi dikkaat ci yow patience rek Diouf a ñoo ko bàyyi daa am lu ma la bëgg a expliquer. bon Ousmane Sonko du politicien. déedéet Ousmane Sonko dafa ñëw ngir liggéeyal yàlla quoi ci Sénégal jaamu yàlla lay def quoi waxu fi lu dul li yàlla wax. est-ce que yaa ngi dégg wax discours am boobu moo waral sénégalais yi dégg ko xiifoon xeetu discours boobu daal di koy gëm man léegi programme Ousmane Sonko du ma ko lire de fenn rek laa koy teg xam nga dama jàppoon ne élection ñaar la élection dama jàppoon ne sàcc ñaar la
sàcc bi lay tànn ak sàcc boo xam yaa koy tànn. sàcc bi nga xam moo lay tànn mooy kii ñëw sàcc sa portable wala sem sàcc sa dugg sa kër. mais sàcc boo xamante ni yaa koy tànn mooy bisu élection nga sangu ba set sol sa yére yu rafet dem tànn ki lay sàcc. donc tonton Diouf a ñoo ko bàyyi buuru xaw ma fan lii de la ñu bëgg nga yëg dëgg la nag koo wóoluwul doo ko dénk sàcc nag am na te sàcc ñaar la sàcc bi lay tànn ak sàcc bi ngay tànnal sa bopp ñaata politiciens ñoo fi ñëw gàll meew te fekk sàngara la ñuy dundee du jeex waaye nag li ngay bañ a dégg mooy dëgg Ousmane Sonko mu sell mi du politicien mujjadid la capiche. kon condition yi mooy nga am jaar-jaar pour que ëllëg kenn du tiit jàngaloo amoo xam-xam wala jaaraloo état xamoo luy état xamoo luy journal officiel xamoo luy conseil des ministres xamoo noo koy organiser boo ñëwee xamoo luy budget duñ la koy joxee pour nga liggéey ci da ngay war a sax poste yi def milliards yi alors que dafa dañ ko dañ lay tibbal ministère bu ne nga ñëw ni président laa léegi nag ko wàll li wax Idrissa Seck seen coono yëpp jeex na léegi. donc maître j'ai compris que ni waxul ak kenn kuy war a mën a ñëw ëllëg mais ñi fi jaar ñëpp et sans exception en exemple sax sunu maam Wade ni mu waxee mel ni donc Wade ci boppam sax amul jaar-jaar xamul journal officiel ni même nu muy organiser conseil des ministres li tax mu ne coono ya jeex na kon mooy dafa jaawale poosam ak poosu askan bi du samay kàddu nag tonton maître moo ko wax alors il va falloir se demander lan mooy jaar-jaar that is another question. ñu jékki-jékki rek am benn citoyen sénégalais bu taxaw ne musuma sàcc. taxaw ci digg dëkk bi ne musuma sàcc mooy sama programme. 90% sénégalais yi dañoo digne et intègre malgré tous les efforts fournis boobu ba léegi ngir ñu ñàkk wóolante ci sunu biir. diviser oui pour mieux régner yenn saa yi sax nga dégg ku leen ni ñoom ñëpp a yem donc Sonko sax bu ñëwee ni ñëpp lay def en tout cas maître nee na koo wóoluwul noo koy dénkee Ousmane Sonko nag xol yee ko wóolu yàlla mi ko sàkk moo ko wóolu moo tax képp ku jub di nga ko wóolu kenn mënu ci dara lii moo tax yow mi di seetaan sa xel ak sa xol di dal ci Sonko mu lay neex nag da ngay xam ni waajaa ngoog yàllaa koy installé ci xol yi. xam nga donc nit da ngay am jaar-jaar mais comme il l'a dit adhésion populaire man mën naa ne maa ci gën a populaire déjà Kouthia émission yi daan def yëpp il faut boole El Hadj Diouf parce que dafa bëgg nañu suivre parce que El Hadj Diouf moo la intéressé. non mais. loolu moom dëgg la dinaa ko seede boo defee vidéo ci maître moom nit ñi dañ koy seetaan mais maître popularité boobu laa bëggoon ñëw le sénégalais est naturellement heureux dañoo bëgg te loolu lu naturel la ci ñun dañoo bëgg di ree suñuy xol di féex dëgg la nag au fond bañuñu la surtout bi ñëpp demee ba xam ni en réalité comédien nga rek gis nga popularité boobu noonu sax ci Kouthia nga koy justifier that means a lot man nga war a xam alors li waral ñu bëgg di la gis da ngay dindi stress c'est tout. donc psychologiquement population bi dañ leen mës a tekk saret indépendance ba fi mu toll nii ñi fi jaar comme homme politique yëpp dañu trahir peuple bi kenn ñëw taxawu ne damay laxasaayu liggéeyal peuple bi jaamu ko ne leen xool leen ma fii laa juddoo fii laa jàngee ba ma jàngee fii laa liggéeyee ba tey ji mosuma jël dërëm bu ma moomul loolu programme la. loolu programme la programme buy tax sax nag nga xàmmee ci jub ak ci jubadi wax dëgg yàlla Sonko képp ku ko bëggul da ngaa xamul wa ilaa xam nga waaye say pexe moo jubul kuy aj nag du bëgg a mukk kuy teen day fekk takk bi ñu takk askan bi saret mooy niinal sa ceeb. après jaar-jaar popularité kan moo gën a populaire ci candidat yëpp 93 nee ma diw moo ci gën a populaire. Ousmane Sonko moo gën a populaire en quoi. populaire en quoi. waaw waaw man lañu gis même Macky Sall wax na ko gars yi ne mais Ousmane Sonko moo la gën a populaire. non ça c'est pas vrai. non. moo ma gën a. moo la gën a populaire ino populaire woon na trop comme Ousmane Sonko xam nga bandi mën na am popularité mais popularité bi wax mooy popularité bu normal. mais popularité bu normal. mais popularité bu anormal la. popularité normal xam mooy lan nga taxaw di 23 juin nga ñu porté en triomphe. ay waaye l'homme du 23 juin waaye nag maître le 23 juin boobu xanaa du woon benn rek xale yi si juddu woon sax ñoo ngi xalaat a takk jabar et puis sax maître xanaa jour boobu rek nga am triomphe dëgg la jamono jooju de niru woon nga ak ku fonk sa askan di wax li ñëpp di xalaat te kenn ñemew ko woon wax waaye maître da ngaa jàdd koñ Ousmane Sonko gënu laa populaire daf laa gën a dëggu waaye tamit gënoo koo populaire wallaay Azim da nga koo gën a xoromu rek
waaw Baba sa invité bi du ñu may ñu posé ay xale yu ndaw ay xale yu ndaw poser question. invité buur la gan buur la xanaa kay di nga ñu déglu mais maa ngi pare jox la déedéet yow koy pare bu la seetaanee dama ni condition minuit nga jëm man may non léegi ma pare dama ni invité bi buur la te day expliquer pourquoi il est candidat parce que yebuma Sénégalais yi non pourquoi nga gën nga ñuy expliquer maa ngi terminé je termine dans une minute bi ngay je wax conclue amuma ko non déet non kenn waxul am na dama ni weddi ko rek Sénégalais yi ngay déglu waaw Sénégal ku càggale suivre aussi voilà ndax am naa popularité wala déet mais je crois que Kouthia il était dans les guignols de la politique yaa may waaw je crois ah bon voilà donc ma terminer je termine s'il vous plaît je termine une minute je termine Kouthia ci guignol politique yi la nekkoon maître ne waaw donc moom ci boppam nangu na li tax Kouthia doon ko toppandoo guignol la rek le clown de service qu'on aime bien sa programme nag dégg nañ ko bu weesoo bombardé sénégalais yi ay usine soutien ak slip nga ñuy dikk usine soutien usine slip maître yow mii ni nga yàqoo Sénégal ñàkkuñu boroom xam-xam xam nga lan lañ ñàkk ku jub. Sénégal ñàkkuñu boroom xam-xam de. ñàkkuñu ay liggéeykat de ku jub la ñu manqué. aji jub. waaw. ku jub la Sénégal manqué bu dee xam-xam moom fii la buujoo te sax nag damay naan manqué wuñu ku jub daa fekk rek nit ñi mën a kott yoruñu mbaam waaye nag 90% de la population mënuñoo bokk doon njiit lenn mooy solution bi wóolu nit dénk ko kan ngay wóolu nag that is the question waaye jeex na ak deenaayam di askan bi yeewu na da ngay jub xocc ñu gis ko seede ko wóolu la dénk la da ngay jub ba duñu am fuñ la toppee mujj gi xanaa ñu indi ay affaire de mœurs ay barbi saar ngir tilimal sa der waaye ki yàlla fóot ba mu set mbindeef mënu koo tilimal loolu mooy wax ji li nga sincérité après maxaama yonent yi sincères yi ñoo ci topp saadixin les sincères di nga mën nga nekk imam mën nga nekk guide religieux mën nga nekk oustaz mën nga nekk professeur mën nga nekk avocat mën nga nekk juge mën nga nekk lu nekk ak yooyu ay corps de métier la mais si tu n'es pas intègre l'intégrité. comprendre nga léegi noonu pièce bu rare boobu nga xam moo manqué woon sur le milieu sénégalais l'intégrité boobu nag moom la Ousmane jaay peuple bi peuple bi gëm ko topp ko mais waxuma la sax ñu gëm ko mais dañ cee boole bëgg ko gëm wóolu bëgg su amee ci couple sax couple boobu day dem fu sori intégrité wala njub lii moo mën a yóbbu Sénégal fa ñu war a àgg dëgg Gaston Baye Sène alias Bandi Mike waxoon na ko li mën a defar Sénégal du politique dellu ci yàlla la yàlla nag ki wéet ak moom ci njub képp lay sax ndax dalay leer ni boo ko gisul tamit moom mu ngi lay gis ci njub ngay sax ba saa borom gërëm la bu la gërëmee bëgg la day yomb wóolu la waxi nopp ndax lépp looy wax ci xol lay jóge kon ci xol képp lay dellu Ousmane Sonko du politicien mujadid la bon te tamit il faut que loolu signal la sëñ Ousmane yàlla bu la bëggee danaan ñëpp nañ la bëgg dëgg la. est-ce que yaa ngi dëgg wax mooy xamul. yaa ngi dëgg wax ji mbëggeel googu nag moo war a Ousmane bu laajee gars yi jox ko parce que dañ ko wóolu parce que koo bëgg dañ koy wóolu koppar gi daal. waaw xaalis bi dikki bu la bëggee rek la tubaab di wax kii aime capitule donc maître El Hadj Diouf jàppal loolu tonton qui aime capitule lii moo tax 90% de la population nangu koo dénk lii moo tax bu soxlaa kenn du xeeb kenn du yéem ndax ñun sénégalais yi àddina tiitalul ñoo ëpp fuuf te nag teg ci bokk idéal tey jii li Serigne Touba am mais Ousmane da ko am ci ban côté ay nit gëm la wóolu la boo leen laajee ñu jox la te Ousmane loolu la ko yàlla may Sénégal ay nit ñoo ko gëm wóolu ko mu laaj leen ñu jox ko ba keroog ñuy gis le contraire. te contraire bi sax nag duñ ko gis man de ma confiance elle est totale xanaa lenn de sunu borom seetaan ko xañ ko xolu góoru yàlla ndax xaadimu rasul moomu ci loxo yii Sonko nekk képp la nekkoon waaye moom la mu fa dund Sonko mënul dund xaajaat bi ci même loxo yii bu xamee nag ni sunu borom moo koy yëkkati muñ ko dina ko yomb du soppeeku doon rancunier te àddina ak pouvoir du ko yéem ba mu jàppee boppam yàlla ci kaw suuf du am Dieu vous le promet waa ji xam nañ ko xam nañ ki mu doon jullit pire a ngoog ku ragal yàlla dëgg a ngoog ku am Pastef ci réewam a ngoog discours la rek ah Macky Sall discours la ñu defaloon 2011 2000 kii ñu gëm ko lam ñu waxoon defu ko Mbadou kii tamit foofu rek lañ koy mën a teg. non da lañ koy teg ba keroog ñuy gis contraire bi
dinañ ñu ni la réalité du pouvoir naam dëgg la ni doomu aadama la nag ay yëg-yëg la am waaye li muy wax tey ci lañ koy jàppee wóolu ko ba bés bu ñuy gis le contraire man de ma main sur le cœur Ousmane Sonko du kuy wax tey jëfee lu wute malgré nag la réalité du pouvoir te réalité boobu moom sax xam na ko du leneen lu dul nous sommes encore un pays colonisé ku fi bëgg a jiite da ngay def li neex nos chers ancêtres les Gaulois da nga koy nangu mëqate ne muut noot sa askan wala balaa sax ngay falu boo wanee ay signe bëgg a def yoon ñu teg la ay tolof-tolof boo demee ba jël pouvoir di leen xeex nag ñu ni la gis nga Thomas Sankara gis nga Kadhafi et cetera waaye nag jamono soppeeku na àddina bul la buy tourner bul bi nag dafa tourner en notre faveur. et puis tamit li tax tey jii xaalis bi ñu dajale nii diaspora bi message la la moo tax mu nekk message parce que picc ngi ci kaw mais xel maa ngi ci suuf. te Sénégal boo gis kër goo gis boo xoolee benn immigré moo ko téye. c'est vrai. tey jii benn immigré boo gis Europe wala Amérique wala diaspora bi mi ngi téye famille boo xamante ni 12 personnes la di leen dundal. immigré boo gis bu demee xam nga lan lay jaayante tey sacrifier boppam xam nga lan lay wax li ko tax a jóg mooy ndeyam baayam ak ay rakkam ak yu magam sutura la bëgg. koo ci laaj mu ne la di tax may sacrifier sama bopp mooy am teral samay waajur. boo yi jël gaal gi di dem yëpp xam nga lan moo leen di yóbbu. gàcce ci kër toog de lëng mënoo faj dara. jom googu ak ngor googu lañu àttanoo ñu ne comme dee la rek. te benn yoon lay nekk. te benn yoon lay nekk au lieu que ñuy dund seen dund di nekk gàcce nañ dem sax risque seen dund. am jël. Badara Sylla waxoon na ko fan yële nee na metti na ko lool dem ba 2023 gis ni France joxatu leen cër waa diaspora dunduñu lu neex lépp rek ngir suturaal seen njaboot fi ma d'accordul ak jëwriñ de xanaa mooy ci ñuy jël gaal gi risque ji seen dund bakkan ak ni ko yàlla fonkee nga ne Barça wala Barzak ndax lan mënuñoo supporter toog ni léng mënuñoo faj dara mais nag vraiment dëgg la Sénégal moom ku toog fii ne léng doo am dara donc li leer mooy doo faj dara xanaa nga bokk ci ñooñu di door dàqe toog muy dox ñii dugg ci gaal yi te lii nag moo tax mu metti ma mooy ni ñu am jom lañu ñoom ñoo mën a taaba ak lu mu metti liggéey taxale dajale ak li muy metti yëpp ba am lu mu tuuti 300 000 ku ñàkk jom mënu koo am Sénégal dañu daan wax nag fuite des cerveaux mais bii fuite des ñi am jom la na tubaab bi daan jëlee ñi ëpp kàttanu jëmm taxañ dugal ci gaal yóbbu Amérique jaay noonu lañ jàppee ñi ëpp xel ak xam-xam yóbbu seen dëkk jariñoo noonu la tey ñi ëpp jom mën a liggéey di carte seen dund ngir dem tugal mais bon bref. mais tey jii immigration immigré sénégalais. boo ko demee fekk Europe 90% dañu sacrifier seen vie pour maintenir seen famille au niveau du Sénégal. 90%. dañuy gis benn néeg 6 personnes bokk ko wala benn néeg 4 personnes bokk ko. léeg-léeg da ngay gis nit toog sax am ko woo téléphone mu ragal a jël téléphone bi ndax bañ nga fekk ko fi mu nekk. parce que du am fu mu la dugal. te mënu la gàtt. man gis naa immigration nit jabaram ñëw fekk ko Europe jabaram di ko woow mu laxatu ko parce que moom fu mu nekk rus na jabaram fekk ko fa. Jëwriñ Ndiassé nag waxul ci làmbaatu l'expérience fait la différence waa tugal dunduñu lu neex moo xam ci tàngaay moo xam ci seddaay te fii Sénégal xamuñu fi woon luy tàngaay xamuñu woon luy seddaay ndax bu dee extrême rek ñëpp xam nañ que ni tugal moom c'est le pays des extrêmes te loolu bu dee sax climat rek la ñuy wax massa nag leneen ak leneen. nit ñi dañuy dem ci dëkk yooyu à l'extérieur gis ni tubaab yi du ñu ay jinne du ñu ay malaaka ay doomu aadama lañ xel lañ yor. ni yow mais àdduna amul secret àdduna xam nga la xam-xam liggéey ak jub. kese moo yor àdduna. amul ñaan yàlla amul dugg xëlwa amul dugg kii amul sëriñ bu ñaan lu amul gisaane amul yooyu gis nga yooyu daf ñuy tardeel àdduna yàlla daf ko codé. àdduna xam nga yàlla ko codé xam-xam liggéey jub. kese bu la neexee nag boo gëmee yàlla après li la yàlla wërsëgalal nga jaamu ci yàlla. boo gëmul yàlla nag li la yàlla wërsëgalal nga dundal ci sa bakken wax ji jeex. wax ji jeex. est-ce que yaa ngi dégg wax ji. mais tey jii lii nii comme ni ko saa waay waxee sondage la. mais ak engagement bi immigré yi am diaspora bi am. waaw surtout ñoom parce que dañoo bëgg a innover relever le défi teg Sénégal ci côte quoi. loolu mooy message.
xam-xam liggéey ak njub il a fallu tukki ba dem ba xam que ni tubaab bi kat ndekete ay nit képp lañu Covid prouvé nañu ko ñoo leen sax gën a dëgër ndeysaan donc li ñu yàgg gëmloo ni tubaab la yàlla tànn amul bii der bu weex ak bii der bu ñuul képp moo ñu wutale li ci des nag xam-xam liggéey teg ko ci njub képp la buñ ko defee rek am résultat lii moo jar a xam à bon entendeur nag salaam quoi.